président Sakho ñoo leen di bu baax di la gërëm di la sant di am mbégte loolu vraiment di la dalalaat si bureau bi je pense que wax nga ko il y a 2 ans ñëwoon nga fi mais pour les mêmes circonstances sama papa nag daa amul lu mu faral doon wax sa waxu démb wala sa jëfu démb dafa méngoo ak sa waxu tey ak sa jëfu tey je pense que dañuy sant yàlla bu baax a baax ndaxte Walfadjri xëy na bi fi Sidy Lamine Niass dëddoo mu ragaloon mu am yeneen tournure mais suñu constance je pense que ñoo ngi koy wane ba léegi wax naa ko président Macky Sall ne ko ñun contre nous pouvoir faalu nous opposition on est avec le peuple ni ko Sidy Lamine Niass doon waxee rek contre pouvoir ne veut pas dire forcément contre le pouvoir donc la voix des sans voix boobu noonu la ñu tànn comme suñu ligne rédactionnelle man bi ma ñëwee bees sama mission c'était recomposer la famille Walfadjri ñëpp ñi fi ancien Walfadjri ak ñi fi nekk ñëpp nga xam ne c'est vraiment des gens qui ont travaillé qui ont collaboré avec Sidy Lamine Niass ba tax na damay def lu bëri ay AG ay réunions parce que xam naa ne que ñun ñëpp on a eu la formation et l'école Sidy Lamine Niass donc tey mën naa ne daanaka 90% wala lu ko ëpp du personnel de Walfadjri liggéey nañ jëflante nañ ak Sidy Lamine Niass 100% des responsables muy Moustapha ñoom Oustaz Assane Seyni Diop 100% des responsables à commencer chef de desk ba ci kaw les directeurs am nañ fi lu mu bon 10 à 15 ans d'ancienneté donc pour vous dire que c'est pas tey benn personnel bu Cheikh Niass équipe bu Cheikh Niass moo ñëw di def lu ko neex wala kii ñun ça c'est Walf Sidy Lamine Niass fi nekkoon tamit li am nii doon na am d'ailleurs marqué reporter bi ko couvrir mooy fa depuis xaw ma ñaata at depuis une dizaine d'années on le connaît donc y a pas c'est pas des nous sommes pas le perdreau de l'année maanaam ay jeunes yu ñëw nii xamuñu liggéey bi donc li ñu def yëpp on le fait avec déontologie et avec expérience semaine bi passée waa Benno ils ont payé ñu couvrir leen seen activité parce que encore une fois on est une entreprise commerciale de droit sénégalais chaque fin du mois ñoom Moustapha ñoom ñëpp ñu ngi xaar ma fay leen salaire donc c'est tout à fait normal tey muy état muy feneen ku ma proposer un montant ñu liggéey ak ñoom bi ma proposé waa Pastef ne pare nañ pour ñu couvrir seen élément bi on s'est dit il y a aucun problème donc Babacar Diagne bi ma wooyee ne ma arrêté le signal bi je lui ai dit lii c'est commercial mu ne ma si tu coupes pas je coupe ma ne ko jëlee sa responsabilité parce que man damay liggéey je ne peux pas couper te lii nii pour man c'est une information parce qu'il y a deux choses il y a l'information et il y a la communication elle est payante mais soo demee ba ñun on était derrière les policiers donc joxuñu xale yi allumettes joxuñu leen pneu on n'a rien fait on vient on constate man j'ai fait 20 ans en France BFM TV daanaka loolu kese laa doon seetaan attentat Charlie bi ñu doon def assaut hyper caché yooyu yëpp journalistes yi venaient en direct ñuy wane alors que amul lu gën a dangereux loolu waaw donc récemment avec gilets jaunes yi Russie donc pour vous dire que tey actuellement avec la concurrence médiatique soo télévision yi mënuñu defati la politique de l'autruche parce que y a la presse en ligne tey daanaka marqué soo demee ci presse en ligne tu avais toutes les images. Même la presse traditionnelle sax amoon na ñu ko doon wane te dafa mel ni Walfadjri rek la ñuy discriminer parce que en réalité c'est ça c'est Walfadjri qui se dérange donc en tout cas vraiment di leen remercier bu baax a baax te di leen wax ne que ñun on va continuer suñu liggéey une semaine nag c'est une volonté d'asphyxie financière parce que mois de février damay ne patron de presse amul benn patron bu le mois de février parce que 28 jours moom janvier moom neexoon na trop janvier moom tu sens vraiment que tu as le temps de recouvrer et tout mais mois de février moom man chaque jour maa ngi xool ban date la parce que maa ngi nii voilà li mu gën a kii rek donc waaw donc vraiment 7 jours c'est trop mais dañuy sant yàlla xam ne que lii c'est le prix à payer mais on va continuer notre travail et on est prêt à travailler avec tout le monde on est des Sénégalais fii nii c'est pas une famille Sidy Lamine Niass ñoo fi nekk wala daayira wala leneen loolu waxoon naa ko sax président de la République mooy ko kii nii directeur de la radio et de la télé Diop la sant kii Diouf kii Faye et ainsi de suite donc c'est les Sénégalais dox daje na donc c'est ça aujourd'hui c'est une entreprise sénégalaise
Donc sur nous c'est 200 pères de famille qu'on met au chômage. Donc encore une fois, avec le président, dina sant bu baax a baax te dinañ wax ne que ñun on est là pour travailler avec tout le monde, avec tous les Sénégalais. Et wax dëgg fa yàlla on est vraiment sensible à cet acte. ñëw fii nii bàyyi sa yite bàyyi sa lépp et ñëw soutenir nous, on est vraiment sensible et on vous remercie. jërëjëf. Merci. Le président directeur général du groupe Walf moo doon yëkkati ay kàddu noonu di wax jëmale ko ci li nga xam ne rek moom la muy visite boo xam ne njiital Ousmane Sonko ak ñi nga xam ne ñoom laa ne sànq maa ngi koy lim sax ci délégation bi Babacar Ndiaye lañ ci sote woon Abbas Fall Marie Rose Faye Ousseynou Ly ak Djibril Gueye Ndiaye mu ànd ak ñoom ngir massa aussi ñi nga xam ne ñoo di waa Walfadjri yi nga xam ne dañoo coupé seen ay signal ci TNT ak canal bi. oui waaw kon bu fekkente ni donc mën nañ ko jox. mën naa wax benn élément rek pour vous dire que inutilité de couper tey signal. parce que président wax na ko sànq. digital bi aujourd'hui daanaka Sénégalais yi bëgguñu injustice tey en même pas 24 heures li ñu am si abonné mosuñu ko am si 1 mois wala 2 mois si digital bi. Donc on a fait plus de 35 000 marqué statut léegi si WhatsApp, plus de 35 000 en même pas 15 heures de temps. Et l'autre, on ne l'a pas en 1 mois. Le nombre d'audiences, on a fait 2 500 000 en même pas 24 heures, alors que l'autre, c'est en 1 semaine ou 2 semaines qu'on le fait. Donc les Sénégalais massivement, sur YouTube, nous cette année. Donc vraiment, je voudrais remercier beaucoup. Les Sénégalais n'aiment pas l'injustice, donc au contraire. Donc nous avons mais au contraire ça nous renforce parce que YouTube nous fait. Donc nous sommes tous les Sénégalais et bien on va continuer le combat. Nous continuons à abonner parce que 1 million d'abonnés, je pense que c'est l'objectif, mais 5 millions comme le président. 5 millions.